الحمد لله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني وهدني لي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen mbokk yi topp Saxum Touba ci YouTube bi muy Saxum Touba l'officiel wala ci site bi muy saxumtouba.net dafa am loo xam ni fa bokk ci liggéey bi ñu koy waxee saa su nekk te yéene ak bëgg lu baax te bëggal ko képp kuy wax laa ilaha illallah muhammad rasulullah rawatina ku sukkuraam jébbal sa bopp Cheikhul Khadim moo tax duñu am jàmm mukk ci loolu wala duñu tal dara bokk ngir rek bëgg yiw wi gën a tasaaroo. xam ngeen ni nag talaata ji nu weesu ci émission bi ñuy def tudde ko jataayu murid saadix te muy am ci Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi talaata ju nekk bu 20h30 jotee dañ cee indi woon ak julli goo xam ni bëgg nu mu raw kenn bëgg nu mu raw nu bëgg nu mu raw kenn mboolem julli googu nag dafa am ñoo xam ni waat nañu téléphone lu bari bëggoon ñu baamtuwaat ko am te kon sax émission bi danañ ko réviser tey bu 5h jotee ba 6h danañ ko réviser waaye nag dama ñëwaat ci audio bii ngir leeralaat julli gi ngir nit ñi mën koo déggaat te képp ku ko dégg nga liggéeyal ci yàlla liggéeyal ci Cheikhul Khadim yaatal ko partagé ko ba jullit bu yàlla dogal sa wërsëg nekk ci nga mën cee jëriñ loolu nag laa bëgg a dikk ak yéen muy julli googu nga xam ni ñi ngi ko war a julli ci guddi gi jëkk guddik ajjuma gi jëkk ci weeru rajab mooy weer wi nu nekk mooy nday koor guddik ajjuma gi ci jëkk nag mooy tey alxames ji mooy guddik ajjuma gi jëkk ci weeru rajab ci la ñuy war a julli gi mënu su ko julli ci beneen bis wala weneen weer wala weneen waxtu. kañ lañ koy julli diggante timis ak gee xam ngeen ni loolu yaatuwul ndax suñ borom itam ay mbiram ku ñu gisul war ngaa lëkkoo ki sew lu baax du mën a yomb buñ la noon ginnaaw gee ba bët set xëy na mën nga ni naa def li ma bëgg a def lépp waaye julli gi diggante timis ak gee bu weesoo boo ko jullee itam liñ ci déele du mën a nekk. kon ma ñëw nag ci julli gi mooy julli gii tey lañ koy julli diggante timis ak gee fukki rakka ak ñaar lay doon fukki rakka ak ñaar rakka bu nekk da ngay jàng fatiha boo jàngee fatiha teg ci ñetti inna anzalnahu fi laylatil qadri boo noppee ci loolu nga teg ci fukki lixlaas ak ñaar mooy fukki qul huwa ak ñaar benn rakka nga jógaat defaat noonu muy ñaari rakka nga sëlmal maanaam fukki rakka yi ak ñaari rakka yu nekk boo jullee ñaari rakka yu nekk da ngay sëlmal bu ci nekk nag nga wax lii ma la wax ma baamtuwaat ko rakka bu ne fatiha ñetti inna anzalnahu fukki qul huwallahu muy ixlaas ak ñaar nga julli ñaar rakk sëlmal ba fukki rakka yi ak ñaar jeex bu jeexee ba nga xamante ni bii sëlmal nga julli gi jeex na nga daal di toog nag wax julli ci yonent bi julli gii ma lay bëgg a wax mooy lan allahumma
solli ala sayidina muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman juróom ñaar fukki yoon. ma baamtu ko allahumma solli ala sayidina muhammadin annabiyi al ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman juróom ñaar fukki yoon. loolu ginnaaw bi nga jullee ba noppi ci julli gi ba noppi nga xam ne jeexal na julli yi lii nag julli gii ma wax muy 70 moom ngay toog nag wax ko. boo ko waxee ba noppi fi nga toog nga sujjóot maanaam ku ne xam nga sujjóot dëpp sa jëb suuf sujjóot ak sa ñaari loxo. boo dëppee sa jë nag sujjóot lii ngay wax ci biir sujjóot bi nga nekk subbuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux subbuuxun qudduusun rabbul malaikati war ruux juróom ñaar fukki yoon muy 70 fois te booba yaa ngi sëgg sujjóot. boo ko waxee ba noppi juróom ñaar fukki yoon nga siggi nag daal di toog. boo siggee toog nga wax lii ma lay bëgg a wax fekk yaa ngi toog rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma taalamu fa innaka anta al azizu al azam. ma baamtu ko rabbi ighfir warham wa tajaawaz amma taalamu fa innaka anta al azizu al azam juróom ñaar fukki yoon moom itam 70 fois fekk jóg nga ci sujjóot bi ba toog ci toogaay bi ngay wax loolu. soo ko waxee ba noppi nag nga sujjootaat maanaam ñaareelu sujjóot da ngay sujjootaat. boo sujjootaatee nga wax la nga waxoon ca sujjóot bu njëkk ba mooy subbuuxun quddoosun rabbul malaikati war ruuxi subbuuxun quddoosun rabbul malaikati war ruuxi la nga waxoon ca sujjóot bu njëkk ba juróom ñaar fukki yoon moom itam muy ñaareelu sujjóot bi. foofu nag boo ko waxee ba juróom ñaar fukki jeex foofu doo ci tegaat dara moom jeex na. lan ngay def mboolem loo bëgg ci lu baax nga ñaan ko yàlla te fekk yaa ngi sujjóot ci biir sujjóot bi ginnaaw bi nga waxee loolu da ngay ñaan fi nga sëgg noonu mboolem loo bëgg yaa ko xam nga ñaan ko yàlla. yàlla sun borom dina faj sa aaju joojee. léegi nag ginnaaw julli gi jeex na leeral nañ leen ko ba noppi kenn ku ci nekk da ngay ànd ku déglu ñu wax la nag li nga xamante ni bii moom moo aju ci njariñi julli gi. mbokk yi lii mooy njariñi julli gi ñu leen wax léegi. képp koo julli ci guddi gi jëkk guddi ajjuma gi jëkk ci weeru rajab di ndey koor muy tey jii diggante ci sa gee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni muhammad laa wax sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ku ko julli gii jullee ko nii gin naa ni yàlla mi nga xam ni sama bakkan mi ngi ci loxoom amul benn jaam bu góor wala jaam bu jigéen buy julli gii ci niñ ko waxee ci waxtu wii lu dul yàlla jéggal na ko mbooleem ay bàkkaaram doonte ay bàkkaaram dafa bari woon ba toll ni duusi géej gi doonte ay bàkkaaram dafa bari woon ba toll ni duusi géej gi wala mu bari woon ba toll ni feppi suuf yi wala mu bari woon ba toll ni montagne yi wala ay bàkkaaram bari woon ba toll ni doqi ndoxi taw bi doq yi dugg ci taw bi bu bar ak ay bàkkaaram bari woon ba toll noonu wala ay bàkkaaram bari woon ba toll ni xobi garab yi sunu borom dina ko jéggal waxuma de
sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy wax mu ni yawmal qiyaam moom mi julli gii ma leen wax dinañu ko rammuloo juróom-ñaari téeméeri nit ci ay bokkam rammu nag xam ngeen ni ma dugal fi leeral rammu moom ku ñu condamné ba mu war a dem sawara la ñuy ramm kon ci ay bokkam juróom-ñaari téeméer yu ci waroon dem sawara nga xam ni jugé nañ ba noppi yàlla dana ko may jox ko autorisé ko mu ramm ci ay bokkam juróom-ñaari téeméer yu waroon na dem sawara moo leen di ramm ba tey ci njariñ yi guddi gi ki julli gii guddi gi mu jëkk a fanaane ci bàmmeelam tuyaa bay julli gi maanaam tuyaa bay julli gi da koy dikkal ci bàmmeel bi yor kanam ku leer nañ làmmiñ wu neex wax ju neex ni ko yow sama soppe bi bégal ndax bés ni ki tey mucc nga ci bépp tartar su ko defee ki nekk ci bàmmeel bi te julli woon julli gi ni ko waaw yow yaay kan man musuma gis ku rafete kanam ni yow lii ngay xeeñ itam neex na neex goo xam ni musuma gis xet gu neexe ni mu ni ko yow sama soppe bi man maa yoolub julli ya nga julli woon ci guddi sàngam ci weer sàngam ci at sàngam bu ma la ko mënoon a misaal mooy mel ni mu ni ko man maay yoolub julli ga nga julli woon ci guddi ajjuma joojee ci weeru nday koor di rajab ci atum 1442 ci gàddaay gi ci dëkk sàngam wala barab sàngam ni ko dama laa dikkal tey dama ñëw ci yow tey ngir faj say aajo waaye itam wéttali fii sa bàmmeel bi te suñu wolee bufta bi ba saa taxaw maa lay tiim di la may ker di la keral ca mbaari yawmal qiyaam muy bis bëcc ba dootoo yëg wenn tàngoor bu boobaa man tuyaa bay julli gii maay def loolu ci ndigalu suñu borom bégal te xam ni dootoo tàggoo ku yiw wu jóge ci sa borom ba faw kon nag bokk yi lii mooy li nga xam ni mooy julli gi yàlla na yàlla def mu dugg ci nopp bépp jullit bu sun borom dugal mu dugg ci noppam ba mu mën koo jariñoo ak kum ko mën a jàllale ci moom incha allahu rabbi xad suba suñ fi yàlla bàyyee 9h xam ngeen ne ajuma ju nekk ci lay def waxtaan ci Saxum Touba l'officiel ci YouTube bi ak site internet bi saxumtouba.net waxtaan wi ñuy waxtaanee dunduk Serigne Touba ak i jaar-jaaram noo ngi ci juróom-benn émission ci nekk gi sëriñ bi nekkoon njaareem entre 1912 ba 1927 ak la fa xew lépp noo ngi ci juróom-benn émission bi yi weesu itam ku ko bëgg boo demee ci YouTube bi di nga ko gis ci Saxum Touba mi des na nag ay njëriñi weer wi nu nekk yoo xam ni yu yéeme la moom itam lépp dañ ko mënta dajale tey moo tax ñu di ko benn bennal ngir ñu mën koo jàpp kon suba bu ñu waxtaanee ci nekku sëriñ bi njaareem ba noppi incha allah rabbi dañ dellu si yeneen njëriñ yoo xam ne ci weer wi la nekk bu loolu jàll itam noo ngi ñaan képp ku ko dégg bu dee ci site yi la wala groupe yi wala seeni bokk ku ko mën a yaatal mu yaatal ko balaa diggante timis ak gee di jàll ngir mu doon njëriñu bépp jullit bépp taalibe di ñaan nag ci bokki taalibe di saraxu ni ko Cheikh Saliou daan waxe ñaan ñu fan bu gudd ko wér ak talku allahu akbar bokk yi alhamdulilahi rabbil alamin ndax bi ñuy toll foofu rek la nodd gi jub moo tax nu noppi xanaa dolliwàll ci rek ni sëriñ bi dafa wax ni mas naa am bis ñuy nodd biñ noddee ba noppi ña fa jege woon ci moom mun leen xanaa xamu leen ni ñuy nodd ngay wax day yàggal sukuraat wala da koy mettil wala da koy yàggal ñu ko Mbàkke
teewoon nga du ko wax kon mu ni ko su ma leen ko waxoon wax di su ma leen ko waxoon wax ci biir nodd gi kon nag loolu moo taxoon biñ nodd gi yéen ko déggantoo ma taxaw te ginnaaw nodd itam dañ ceete ak ñaan nee nañ ginnaaw ak ñaan dana ca nangu kon ñaanal naa leen de bi ma leen di sàkku nii yàlla seere na ni ñaanal naa julli ak taal bi yëpp bi may daataan sàkku ci yéen ak ñaan nii bi nodd gi jàllee muy ñaan fan wu gudd ak wér suñu borom baddil nu ci xéwala bi taw feexal nu ba li nu ëmb ci liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa ci li nu xam ko su néew lu tuuti nu man di ko gën di wasaare ci bokki jullit yi bokki taalibe yi liggéeyal ko Sëriñ Tuubaa day cee ngërëmam matuwaay yi nii teew yëpp suñu borom jàppandal na ko jërë ngeen jëf kon loolu rek moom lañ doon wax talaata itam mooy jataayu murid saadix bu 20h30 jotee 8h30 ci ngoon muy jataayu murid saadix yii yëpp nag ci jamono yooyu lañ koy mën di waxtaane di ci indi li nga xam ne mooy am incha allah noo ngi bàllax ñëpp dellu di balax ñëpp kon nag bi ngi noonu jërë ngeen jëf alhamdulillahi alkarim silmilan ala sihadi bi furudin wa sunan sakartuhu lianna qad sahani liwatani bi nafa ma anfani